ayca jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Coumbista Wally di ñaareelu Wally mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi saa su ne comme d'habitude am benn polémique bu amoon nag ci buzz day bi loolu la ñu fas yéene waxtaan mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet bi Coumbista Wally maa ngi lay nuyu te di la siyaara. waaw maa ngi leen ziar. di la nuyu bu baax a baax Momo. waaw ak waa Cinevox yëpp. Coumbista waxtaan bi dañu koy daal di tàmbalee bokk na ci actualité bi nga xamante ne ñu ngi koy gis muy viral ci kooka nga xamante ne moom mooy sa jëkkër ji comme que yow moom yaay ñaareelu Wally lépp loo xamante ne actualité la xew ci réew mi rek mënul ñàkk ñu daal la koy laaj muy xaas bi nga xamante ne peut-être ñu ngi koy wax naan Wally Ballago Seck daf ci lekk nga doon koo xamante ni séeréem nga xeetam nga tey bi nga déggee rumeur yooyu noonu dal ci kawam ci koo xamante ni peut-être yëgul tinnu en tant que koo xamante ni da nga koy fréquenté wala da nga koy bégal noo déggee loolu. waaw dama koy déggee mooy comme maanaam moom. mooy ndaw mbi gi. comme ni nga ko waxee sànq yëgu tinut man teg yëgu ma tinu ma. tant que suñu wàll yooyu ma woo jëlul téléphone wool ma sama boo wool ma boppam ne ma ñaari xaritu jëkkëram foog nga génn wax. amul lu ma ci wax. waaw dalay musa wala dalay woo naan la bu dara amee naan la ñaari xaritu jëkkëram day génn di wax. non non woowut kenn. waaw. lu ma wax sama wax bopp laa ko wax kenn woowut kenn naan waxal ma nii. non dama gis ni xam nga waxtaan bi tàmbaleegu dama gis ni nga ni tant que jëlul téléphone am woo ma. waaw parce que da nga ne. waaye ba xam sa laa woo ni la parce que da nga ne. li nga xam ne moo xew. waaw. maanaam sa xarit la waaw te Wally yëgul tinu maanaam yow waaw moo tax ma ne la comme moom yëgu tinu man yëgu ma tinu ma. waaw non xam nga mënul nekk nga daal di dégg li nga xamante ne moom mooy actualité dama ni la li nga xamante ne ñoo ngi koy tuumaal Wally Ballago Seck dama bëgg nga déglu ma mënul ñàkk yaa ngi koy gis ci réseau yi en tant que koo xamante ni da nga koy béggee bi nga déggee ñu tuumaal ko nan la def maanaam yow mi nga xamante ne da nga koy béggee nga dégg ñu ni Wally dafa jël xaas jam wala fu nekk nangam ñu tuumaal ko nan la def. waaw da nga ne wuyu ma wax la da nga ne yow duñ ko tuumaal. ba nga ne tuumaal rek la jeexale wax. mais yow nan la def yow mi koy fréquenté. non duñ tuumaal yàgg na ci. voilà loolu yàgg nañ koo tuumaal loolu mooy réponse bi loolu lañ bëgg a dégg. waaw man amul lu ma ci wax doo kenn wax loo ma de. te am ma sax la laa ci wax parce que tuumaal la tuumaal la laa ci wax. kese la. amoo dara loo ci wax ñu daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy buzz yi comme que loolu amoo leen loo ci wax sa buzz yi gis nañu nga defoon benn sortie gars yi di la interview ngay jooy ñu bari naan jooy folklore c'est-à-dire que jooy la yoo xamante ne da nga ko bëgg a jooy nii rek mais du dëgg ci yow yooyu tamit rumeur yi. jooy folklore la waaw ay jooy moom da nga koy préparé man lan la am jot di jooy man def maquillage bi def ba mu baax. du jooy. da laa amul jot nga wax dëgg fa yàlla. sa buzz yi na nga ko dundee woon. buzz bi neex na waaw gis naa famille bi waaw feete nañ ko ci jàmm. danañ ko feet ba yem parce que dara gënta neex bis bi nga judd woon mu del si rek. déjà loo ci mën danga koy def. parce que loolu dafa neex. kese la ma feete ko ak samay famille. mu jàll ci jàmm. kese la. Wally Ballago Seck di wàcc li nga xamante ne moom mooy Italie noo koy waajalee ak moom. waaw le 24 mai bi. man damay dem. incha allah yëgoo ko woon de incha allah damay dem de. incha allah ñëppay dem Italie kay fi mu ne nii am nay gan rek. Sénégalais yëpp préparé nag. Sénégal ñoo topp suñu Wally. mu nekk Sénégal ñu ànd ak moom. suñu Wally war a génn de. ñun ñooy feesal fa mu jëm. parce que amuñu suñu moom sago. jàppoo ne ak wax ji nii mën na am benn impact boo xamante ne dina ko def. wax ban. comme li nga xamante ni moom la ñu génnee que ni Wally dafa jël ci xaas bi dafa lekk ci xaas nguur. suñu Wally daa suur la def kooku. suur la def lekkul xaas kenn. travail rek. le travail qui paye n'est pas travail qui paye de rien du tout. mais jàppoo ne mën na indi benn impact. job rek travail rek. ma ne jàppoo ne mën na indi benn impact ci mbir moom yi. Fall yaram fii dara du fi indi impact fii lépp pacte yàlla si leneen mu moo da nga bàyyi sa caaxaan yi ngay def. Coumbista da nga woo tontu ci li ma lay wax rek. non loolu dama ci amul moomoon nag kaa ñu waxante dëgg amuma ci lu ma ci wax. parce que lu defut ku defut waxut yëgul sax la xaw. looy wax. kon gis nga actualité bi. man gisuma dara yëguma la xaw sax. waaye léegi noo def ba xam ne yëgul tinu. yaa ma ko wax de. ah déet yëgul tinu Coumbista na nga def ba xam ni Wally yëgul tinu. tey ngaa jàll feneen. ma ne yëgul tinu de. sama jëkkër jooju xam ne liggéey rek la xam. contrat yi sax fi ne nii moo ko jaaxal fi ne nii contrat bi nan lay def ba mu pare. li mu yor si contrat. maa ngi gisoo karaw affiche bi ñu defal barki dem moo njaay rek.
ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni loolu peut-être rek lay topp. ban conseil ngay jox peut-être ñi nga xamante ne ñoom ñooy publier yenn affaires yi naan kii dafa jël ci xaalis ci nangam ak nangam ak nangam. topp sës nga ma ba ci miir bi nag moom moo te sës nga ma ba ci miir bi man xamuma ci dara. mais ban conseil nga leen di jox. ban conseil man. ngay jox ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo naan. waaw loolu lañ am envie kenn ku ne li nga am envie wax man du ma toogoon fii lu ma am envie wax laay wax li instant bi li ma bëgg a wax rek laay wax. waaw li ma bëgg a wax yow instant bi bëgg nga ma wax leneen dul li may wax nii te lii rek laay wax léegi ñooñu ñoo am choix wax leen neex. kenn ku ne ni ngay amee ay dangay xool ni maanaam ni nga xam ne boo ci waxee rek am ci benn kii ay vie ay nombre de vie yow loolu ngay wër. non man wëruma loolu man sama job professionnel la man soo ma xamul ba léegi dootoo ma xam man du ma dugg ci vie privée jàmbur du ma dugg lu sama yoon nekkul man yow yaa ma intéressé te li tax nga intéressé waa xaaral ma xam man waxuma yow li tax nga intéressé moom mooy dama gis ngay fréquenté Wally c'est-à-dire su ma ne fréquentation mooy daf lay boole di la foo di la woy ci ay soom yaa ngi comprendre di la ndamoo nga koy ndamoo c'est-à-dire que nit tey bu ñu amee lu ñuy laaj bu ñu dajek te yow dinañ la ko laaj mais fekk ñu Samba Diarra Mbaye wala nangam ñangam ñu naan la Coumba Star loo xam ci Samba Diarra Mbaye su may wax léegi man lan laay wax waaw looy wax loolu da nga koy tontu gars yi nga xamante ne ñoo koy laaj non man amu leen lu ma wax ñoom kenn ku nekk li sa xel xattan léegi daal képp koo xam ne lu waay sant daal na wax waaw d'accord kenn ñëpp Sénégal ñëpp a yor seen compte kenn ku ne yaa ko la neex nga wax ko tey nga gis TikTok bi tey ni mu mel ñu bari ak ku nekk li ñu ci daal di nekkee ñi nekk ci vulgarité ñi nekk ci saagante ñi nekk ci neneen ak neneen ak neneen yow en tant que yow mi nekk ci TikTok bi nooy jàngatee loolu li ma jàngatee lan TikTok bi yi nga xamante ne ku nekk yaa ngi ci nekk comme ni nga nekkee waaw vis-à-vis rek TikTok bi moom dafa bari ay parti ku nekk ak sa parti ku nekk la la yëkkati ci TikTok bi yaa ngi dégg moo tax kenn ku ne la nga concentré wu ci te bu la kenn dee concentré wu la ko tubaab bi di waxee kenn ku ne nekkal ci li nga nekkal TikTok bi bari nay parti ku nekk ak sa parti wala tànn sa parti bu la neex ku nekk daal la nga nekk ci la nga war a nekk rek waaw man de maa ngi ci la may war a nekk te ña sa nekk di saaga nag loolu di conseil waaw ñoom saagaa leen neex moomoo kenn ku ne li la neex si TikTok bi de ñi si nekk di saagaa leen neex nañ saaga waaw ñu nekk si wax lu baax ñoom wax lu baax leen neex nañ wax lu baax sa relation ak Ndiaye Lo kooku passé na relation kooku sama lépp la moo koy wax chaque jour kooku moom sama mag la sama lépp la daal kooku su may wax ci moom sax xam naa ne loolu fi ne nii dangaa bëgg ma tuuri xéwal te mënuma ko fi ne nii sa diggante ak Ndiaye Lo boo ci wax da ngay tuuri xéwal waaw moo tax duma ci sori nag parce que kooku li may wax ci moom sentiment bi li may li may lan sax li may dégager si ñu bari waxoon nañ sa copain la de ñu bari nañ jàpp ne sa far la parce que ni ma mel ak moom parce que loolu xam naa looloo tax mais lu dëgg Ndiaye Lo sama mag la non gars yi ñoo koy toon moom xanaa lii question sax bu la ko mayee nga war koo jombale sa bopp moom Ndiaye Lo sama mag la te sama mag lay mbasa dóor waaw kay kan Ndiaye Lo waaw kon relation foofu amu fa de d'accord comme ça jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax